salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waaw kon mbokk yi ñoo ngi ci ñeenteelu jouru safar waa Baye Mbacke Mbuub kan mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke bi mu feeñee jamono bokk na ci Serigne Touba Mbacke waxoon ni maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke naamal daal mu si jox ko aw tur ne ko ba bu ngay demee ba ni ngay deesee képp koo dajal suñu borom dina ko jéggal moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke bi mu feeñee jamono kéemtaan yooyu ci la ko Serigne Touba feeñaloon moom nga xam ne moom mooy yilimaani képp ku mu jullee suñu borom dogal nga dem àjjana kooku jiiri borom Baxdaad bàyyi Serigne Bass Abdoul Khadir Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke moom nga xamante ne bii moo wuutu Serigne Touba ci di ñëw waaye ëmb lu bari ci yoonu murid bi fépp waaye tool boo ne jiiri borom Baxdaad daan ko xam yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mbuub leen ko wuute la voie de la paix et de la solidarité de l'espoir tuwaar fakàlla macha allah Baye Mbacke Mbuub wax ji mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.